gawlen gaw ngeen abonné ci sun chaîne YouTube bi di jarriñu TV jarriñu Sénégal ngir rek lepp lu duggal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkë jot ak jarriñu TV jarriñu Sénégal gannaaw fukki attaque juroom ñaar yo xamantene rek dal di noké am fofé ci groupe Futur Media mom soxna Fatou Dieng jeere ngeen jëf mbokk internet duñu tamu tan ñu duñu tewlu sunu scène bi di jarriñu TV jarriñu Sénégal scène bi ngeen tamu di fi tatane ay xibaar dal le nak jamm ci xibaar ci information buñu dal di jor rek buy dal di wone rek ki nga xamantene rek mom moy soxna Fatou Dieng nek ab journaliste buñu dal di xamé rek fofé ci groupe Futur Media ñu dal di xamné rek dal di nay juggé fofé ci groupe Futur Media mom journaliste bi di rek di soxna Fatou Dieng nek ko xamanteni rek dal dinañ ko fe ragné lol ginnaw fukki attaque juroom ñaar rek yo xamanteni dal dinako am fofé ci groupe Futur Media nek information bo xamanteni mu melni kon amna ñen rek ñukoy dal di commencer partager li lañ leen indi don bu ko defé rek ñu dal di leen jox dig dajé rek ci vidéo bi ñu jëm way leen di abonné tay vidéo tay di ko partager ngir rek lepp ndug ngeen dal di bok ci ñukay ñëk jot gawlen gaw ngeen abonné ci sun chaîne YouTube bi di jarriñu TV jarriñu Sénégal ngir rek lepp lu duggal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkë jot ak jarriñu TV jarriñu Sénégal